asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames juróom benn fan ci sawaal muy weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom benn fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames du nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma te yërëm ma te gindi ma te jàmmal ma te wërsëgal ma allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi soppante ngir yàlla bis ba nga xamee ne genn kër rekk am te mooy kër sunu borom dina leen keral ceroon aras xadiis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutahaabuna fi llahi fi dilli l arshi yowma la dilla illa dillu rawahu ahmad waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent gee 20h35 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett di so 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin